asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi tey di altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin li ñuy commencé nag nañ fàttali tuuti ni amoon nañu ay taw am na ay taw ci bët gànnaar réew mi côté Matam côté digg réew mi Sokone lu mel ni Sokone am nañ fanweeri milimètre ak lu tegal côté Niassène tamit fële ci Ziguinchor am nañ fa ay taw yu xaw a yemamaay naam mais taw yu am njariñ ci nawet bi buñ ci jógee nag li gën a fës ci xibaar météo yi tey jii ci altine bi mooy asamaan si na ràññee lool nañu am jant taw yi tamit nañ ko am ci benn gox-goxaan ci wetu bët saalum réew mi côté penku réew mi bu ñu jógee ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yu xaw a yem lañu am ci Sénégal gi yëpp naam am nañu ay niir yoo xam côté Mauritanie la mais niir yu amul ay taw niir yu xaw a yemamaay la ñu am côté Mali bi fii nañu am ay niir yoo xam ne ay niir yu xaw a dense la dugg ci réew mi mën a joxe ay taw ci bët gànnaar réew mi ba penku réew mi li ñuy gën a xool nag tey ji ci guddi côté tàngaay bi d'abord fa mu gën a tuutee côté Mbour lay am mu ñaar fukki degré ak ñett Kédougou am ñaar fukki degré ak ñeent boo la xamee taw yi nga xam am nañ ko Kédougou fan yi moo tax température wàññi ko na bu baax a baax ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Kolda ñaar fukki degré juróom-ñaar fële ci Ziguinchor ak Sédhiou bu ñu demee ba ci kaw ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Ndakaaru ñaar fukki degré juróom ñu am ko Thiès ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko diggante Louga ak Ndar ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri diggante ñaar fukki degré juróom-ñett fële ci Kaffrine ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Diourbel ak Linguère ñaar fukki degré juróom-ñett Podor bu ñu demee ba ci penku bi fële Matam na am fanweer degré ñett moo ak Bakel Tambacounda am ñaar fukki degré juróom-ñeent asamaan su lëndëm la ñu am ren ñu am ay taw côté Kédougou Kolda bi fi ak Kédougou mais dinañ am ay niir yoo xam nañ xaw a takku lool ci côté guddi gi côté Bakel Sédhiou ba Ziguinchor guddi gi li ci des yëpp nag nañu am par yenn saay ay leer weer bi dina feeñ par yenn saay na am ay niir yoo xam kan nañ ko partagé ak asamaan si ba tax na bu ñu xoolee ëllëg ci bëccëg bi dañuy gën a ràññeele mooy taw nañ ko am ay taw yu xaw a yemamaay côté penku réew mi ak bët saalum réew mi diggante Tambacounda Kédougou Kolda ba Ziguinchor par yenn saay ñu am fa ay taw asamaan su xaw a leer la ñuy am côté di ci des lépp boo de bët gànnaar réew mi ak soowu réew mi côté température nag température fa mu gën a wàccee mooy Mbour nu am ñaar fukki degré ak juróom-ñeent Dakar am fanweer degré ak juróom ñu am ko fële ca Thiès fanweer degré ak juróom-ñaar ñu am fa fële Ndar ñeent fukki degré benn ñu am ko Louga na tàng lool ndaxte Diourbel noonu na am fanweer degré ak juróom-ñeent ñeent fukki degré benn ñu am ko Linguère ñeent fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Podor bu ñu demee ba ci penku bi foofu mooy gën a fës tàngaay mi na am ñeent fukki degré ak juróom-ñett fële ñeent di mooy Matam ñeent fukki degré Bakel fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko Tambacounda fanweer degré juróom-benn ñu am ko fële ca Kédougou donc bu ñu ko tënkee asamaan si mën nañu am ay risque de pluie fu gox ko xaan yu bëri lu mel ni ci bët saalum réew mi ak penku réew mi fi ci des yëpp nag asamaan su leer la ñu am daanaka du am ay taw mais nag seen météo mi ngi topp ak yéen xibaaru météo di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam